téléspectateurs yi safor di sétane sen chaîne bu mag bobu di Lac TV amana ñu mbekté ak contenté di dajewat ak yeen sen émission bu mag bobu di weekend santé nak comme niñ leen koy faral di présenter rek ngeen ci and ak sen xarit sen mbokk sen doomu nday Mustapha le professeur du monde tay nak yakarna weekend santé ñu ngi dalal ko xamantene ken d'autre ko présenter fi ci bir réew mi ak ci bitim réew tay nak yakarna dama koy bayyi rek mu présenter wu ñu xossi waxtaan wi muy ko xamantene dal vraiment borom xam xam la ko xamantene askan wi rek ko taxaw jog waye ko xamantene aussi yakarna dimbalé askan wi rek mom moy taxawayam ci bir réew mi Tierno Saxo Balde Tierno ma ngi lay nuyu di la siyar dila delo siyar bu yoru wer yalla ca waccu way baxam yaangi ci jam fef way mu ne ne diñu bëggé rek ñong lay bëggé bu baaxa baax dila xiar et bu wër wër képp ku ñu bëggé wul nak ñun on s'en fout on n'est pas là pour faire les morale quoi avec les gens qui n'ont pas d'esprit d'écouter da fekk ni jamono fu mu toll tay iblis liñu gëna jox bop par rapport ak borom bi assalam wassalam merci beaucoup mbokk téléspectateurs yi safo di sétane sen chaîne bobo comme ni ma len ko waxé rek muy weekend santé nak comme niñ len koy joxé ci fi ci Lac TV di émission bo xamantene askan wi ñom ñoko sopp askan wi ñoko bëgg comme ni ma len koy waxé di xol naka lañ wara mëna def pour wané ñi nga xamantene ay fajj kat lañ waye ñi nga xamantene aussi ay sëriñ lañu wala médecin traditionnel lañ aussi fi ci bir réew mi tay nak comme ni ma len ko waxé yéna ko gissando muy Tierno Saxo Balde Kassamas, le grand marabout, Talibé Serif Cheikhou, Omar Fouti Outal. Tierno, pourquoi Sultan de Meidig, on s'en fout. Le mot on s'en fout. Tierno. Si on parle de on s'en fout, on parle de quelqu'un qui me calcule, je calcule. Quelqu'un qui ne me calcule pas, je ne te calcule pas. C'est ça le mot de on s'en fout. Parce que nous avons fini à Ramadani. Eh tiaxan waruñu deug la lepp luñu def rek c'est la vérité quoi deug la li suñu waxine la suñu solo gan la te fek dafa deug suñu quoi deug la neexaluñu kenn ñewaluñu fajj la non neexaluñu kenn OK kan moy Tierno Saxo Balde Tierno Saxo ndawla bi nga xamanteni eh luko yitel moy sallallahu ala muhammad jamu yalla ko mom lolu moko yitel ak ñi nga xamanteni dañuy def li nga xamanteni leerul mu leerul ko ba mu leer wax gaay ni ko ni li du deug li mo fi nek ça dit que la vérité mo ñu taxaw jog si on n'aime pas si on vit pas la vérité on est rien du tout d'abord OK ñoko degando ha mbokk téléspectateurs yakarna comme ni ma len ko waxe Tierno lan mo tax tout temps rek damay deg ngay wax nan di focaliser wu nan ñi nga xamantene dañuy naxati wala ñi nga xamantene aussi manam liñu def lérul Tierno pourquoi mo bobu chaque jour makoy deg ci yow Tierno gis nga tay c'est quoi le problème en est que gis nga tay hein ñu su brité sen poste lañ fi nekkal bo xolé fu muy jéxé deug la motax musiba yaangi nek gañ ci dëkk bi deug la parce que sétan lañ séddu kuddu bu ñëkk bi deug la kilifa diiné yi nga xamanteni ñoo wara wax di sétan borom xam xam yu la tax wala di nit yaal di bokalé parfa dañ nana sax diiw mo fété di ko légui lañ ci bëgg bokalé deug la comprends nga tay bu xaré amone wala xex am dañ nan ané mbokku talibé yi fa lañ nek OK merci beaucoup jaar jaaru Tierno Saxo lañu bëgg xam ak respectateur non jaar Tierno Saxo parce que tamit amna fo jaar fan nga jele xam xam bi dang ko donu dang ko jang wala qu'est-ce qui se passe on avait hérité de mon père ñu genn fofu dem jaayngo di nuyu Mali Burkina Faso di nuyu Congo Niger aussi parce que jaar na fa ak sama morom yenen li nga xamanteni poko nañ jang di xam xam te alors que ñu luma don jang ma nga gëna mën mais don diw taxu ta nek diw don diw taxu ta nek diw deug la voilà deug la lool mo taxone jaar jaaram dal nek na jaar jaar bu simple bu logistique l'essentiel c'est la vérité dal voilà c'est ça qui nous lie quoi merci beaucoup c'est la vérité comme nim ko waxé Tierno yen jangoro la Tierno di fajj OK ci teunk rek après amna ay yo xamantene ay témoignages yo xamné jotna ko ak ñi nga xamantene wonañu ma biñu yëgé ni yow lay dalal OK Tierno ban yen jangoro la Tierno Tierno yalla andé inshallah bu ci yalla andul nak ki may sétane yalla bu mu ñew ci man bu ci yalla andé la mëna décider et bu ci yalla andé li di jinné rap impuissance sexuelle hémorroïde interne wala externe wala problème mariage wala problème yi nga xamanteni problème dal bari na mais lepp li nga xamanteni mën nañ ko rek dañ nan la carrément mën nañ ko luñu mënul ñu la demal soyon mënuñu ko assalam Tierno balam la fajj daf lay sétal xol ba xam mën na la fajj wala det wala Tierno da ngay ñew rek wax ko sa jangoro mu fajj la wala Tierno da ngay ñew rek mu xol la ba paré sok la fajj nan la koy Tierno di def si on parle le médecine traditionnel médecine traditionnel bokul ak sét bo ñewé da ngay tok ñu jël non mais mën nga sétal nit ki wa si amna gis ko nako yow kat amna lo xamantene tay mu ngi ci yow
té li ak li mokoy dindi wala da ngay xar rek nit ki ñew na la tierno li moma dal pour nga fajj ko no wéddi wuñ ko voilà si la bëgg nga ñew la jëg li nga wax ni amna mais il y a deux voix ça qu'on appelle la première voix bo ñewé mëna la xol li mo lay metti li ak li comme si on parle médecine traditionnelle on parle ce qu'on appelle la santé ou bien autre chose tu as compris donc la deuxième façon c'est à dire que bo ñewé bala ñu la xol lañ lay diagnostiquer ñu xol lan la ñu xol satation ba paré ñu xol li nga xamanteni moy sax ndax garab ñu jox mengo na wala mengul ak yow parfois nit ñi dañuy yëkëti garab jox ko nit té dañ ko ségg té et puis ñun bu ñu jox nit garab dañ koy ségg ségat ko jox ko mu nan ko pour mu andi wax pour mu baña am problème mu rein c'est important ñu ci bëri ñoo ngi dé nga yakane ay demu ñoo leen ray mais dara ray la lu dul garab bi tilim ñoon nan yo ñoo yak seen rein ak seen foi wa salam ok ñoko déggando han tierno saxo balde tierno hémorite ci ñaata ta nga koy fajj hémorite non bu nexé yalla suñu borom mom bo jëlé traitement mom day dem mom traitement ñaata diiram 3 traitement la lay jox bu wéso fofu jeex na mom 3 soko joxé ci diiram ñaata fan bu nexé yalla suñu borom bu topé traitement bu yalla nangul limu doon may xam nga nit ki duñ ko appal parce que duñu yalla duñu yëngu duñu dara comprend nga té lepp luñu wax dañ nga bëgg tek ci yoon té bu ñu jitu yalla ci dara chaque fois lu lay wax gaay wa salam ok hémorite ci la nek tay diabète ku ne xam na né sonal na askan wi muy diabète tierno ngane ya ci ay tierno ñaata ak nan ngay def ba traité diabète bi nga xamantene tay mu ci doomu adama bi diabète mën na la jox axis bi nga xamantene mo gëna yom pour fajj ko du axis bu metti du axis bi nga xamantene tay bo ci togué da ngay japp nek ni axis bi dafa jafé non non laaj tout simplement mën na fa diabète laaj bo xey lek ko suba bala nga tedd nga lek ko élimine la diabète plus vite possible que l'avant c'est ça ok tay ki nga xamantene dafa am ndoxum siti nak ndoxum siti sonal askan bi aussi tierno dang koy faj wala siti mom bu sobe yalla suñu borom non tierno taxawal damay bëgg lepp lo fi wax na leer parce que mbokk téléspectateur yi ñu ngi lay bayyi xel tay fi moy l'actv la vague de l'information tay lo fi wax rek da fay don lo xamantene tay askan wi dinañu ko sédé way askan wi aussi dinañ len talalane micro ba nga xamantene tay li nga xamantene suñu plateau nga ko waxé won ci de l'actv ok damay del do tontu wat ci cadre bobu nonou lepp liñ fi wax li nga xamanteni jaarul yoon wala nekul deug wala ñi inventer di wax li nga xamanteni ëlëg ak ci biir tay non man xamna la man jotté ko né man xamna la bu baax mais askan bok téléspectateur yi lay to yi lay chiffre ñoo tax may wax j'ai en train d'expliquer quoi le cas attends vas-y est-ce que tu as compris vas-y donc lepp liñ fi wax rek suñu digënté ak suñu borom la buñ ko mëné buñ ko mënul yalla xam la allah aalam bil muradina yalla mo xam lu mu namu ci ñun waawul deet et di leen wax ni lepp li nga xamanteni ci suñu gëm waxu rek on a pratiqué on a fait tout maintenant si on ne pratique pas les choses bu amul résultat duñ ci dugg deug la wa salam en tout cas man mën na amna lo xamné mën na ko sédé ci tierno muy lu démé ci walu rap jinné man dem na ba fekk la fi nga xamantene fofu ngay fajé ma talal sama micro yakarna ñu waxtaan ci lu bare bare ma gis li nga xamantene yang ko doon def ci jour bobu jël ay nit yo xamantene témoin na aussi ci li nga xamantene tay mom moy jinné ak rap lolu mën na ko sédé mais tierno naka lay jëflanté ki nga xamantene dafa am rap en fait ak aussi yeen façon rap moy dugg nit ki ak suko duggé naka lay démé ak yow ñaata temps aussi ngay def pour génné ko ci nit ki xam nga rap dafa nek li nga xamanteni jikoy say say la yoré serigne bari ñu ngi focaliser ci walu rap ak jinné mais xamuñu ko deug la dañ ci dugg ni sobu ni am la forme buzz bi dab len rek ñu nek ci leneen deug la mais bo xolé ba ci biir ku ci am buzz tay wal wallahi azim la lay gënal duma 3 ans fekk wacc nga deug la parce que duñ koy utiliser ak ñu koy démé mo nek tapalé ay tiaxan absolument parce que rap dafa nek li nga xamanteni tay dalay téré am dalay téré li nga xamanteni moy lo yakkar mu tass deug la lo wor dugg pour nga am ci ndam bu yaqku ñew ngoro ñepp ñew taxaw ñu ni ah diw de war nañ ko takku wala war nañ ko def temps ak temps ñu xey suba ñu ne fekk na loolu yëpp rap daf koy def rap da kay éliminer nu mo gina gaawé yow dang koy fajj bu ñewé ci ñun bu nexé yalla suñu borom ñaal ak limay wax ni ha et su fekké ni damay top askan bi pour wax leen lu leen neex do buñ ko xaar ci man quoi deug la voilà inshallah rap bu jëflanté ak ñun bu nexé yalla suñu borom bu ñëw ñu dindi ko bu nexé yalla bu nexul yalla yow mi di ma xol yalla bo ñëw ci man ok kon rab dina top nit ki ba ci ki nga xamantene tay ndaw la wara am borom kër wala ndaw la wara am li nga xamantene mom moy soxna rab dina ko téré am def lolu n'est ce pas wala lolu rab dina ko téré am dom dina ko téré am lepp c'est à dire que rab dañu bari façon de wuté ay amna rab bi nga xamantene et buñu len focaliser de trop parce que buñu len wax say buñu len wax tay histoire rap fi lañuy fanan suñu dañu bari ay melukan ñu mel ñom dal comme ndox rek nañu mel waaw façon amna ndox bi nga xamantene ndox
ndoxu la daguerre ndoxu la grebe l'ortema le fleuve non la affaire yi beure dal deugul absolument en fait que non quoi voilà. Merci beaucoup mbokk téléspectateur yi ñoko déggando Thierno Sakho Baldé tay mom lañu da am ci sunu plateau bu yañ bi di Lac TV ak TV Ken di ci and ak seen xarit Mustapha le professeur du monde Thierno damay ñew rek ci li nga xamantene mom moy manam ju wax nañ ci jinné wax nañ ci rap wax nañ ci hémorroïde aussi wayé Thierno lan moy jafé jafé li ñet ñi nga xamantene tay ñu ngi ci réew mi ñi ci ëpp so waxé ñu né la tay man dama manatul ak sama soxna dara wala ma ngi and ak sama soxna waye mënuma ko satisfaire ñukay wax faiblesse sexuelle Mustapha xam nga duma waxantu mais duma spectateur ñola xam duma waxantu téléspectateur ngay waxal waxo ak man spectateur ngay duma waxantu voilà. Duma tiaxan duma tapalé duma dugg ci li nga xamanteni ëlëg ci biir suma ci nekké damay nekk naan yalla xamna wala yent non damay def lu leer nañ tracé mu leer nañ dama ni impuissance sexuelle bu le rek dem nga ba amato ko bo ñuus ñun ñu mel ak grab bi gratuitement bo essayer pardon attends tégal fop sa baram nga né walu impuissance sexuelle bo ñëwé ñu mel ko gratuitement jox nañ la demul bu nexé yalla suñu borom taxawal ci biir media nga dem na ci Thierno Sakho jox na ko 1 million mais gisuma dara lolu je t'assure quoi wallahi lazim kon mën nga ma la sirone na la impuissance sexuelle kep ku ko am su ñëwé gis ak yow mu jangorom faju bu nexé yalla suñu borom inshallah rabbi voilà ci ñaata temps non wala traitement la rek wala traitement la rek du la jox temps ok ki nga xamantene tay yakarna dala daluko ci limu japp ndax mu ngi and ak borom kërëm wala mu ngi and assi ak soxnam ta mënul am dom aussi xaxno deg na dama ko deg woruma nak dama ko deg jotna ben femme mu xamal ma nama Thierno ci bopam ginnaw yalla Thierno motax ma am bante Thierno naka lay la dundé ak ñooñu ak fan ngay jaar ak ñom aussi gis nga lolou dafa nek ñaari mission rap da ngay def nga bañ am doom deug la city da ngay def deug la gaay buñu bolé city ak rap boko bolé di nga boy li nga xamanteni bokul diko traiter rap fekk city la diko traiter city fekk rap la waaw ñaari ñoo am deug la parfois ñi may wax ni xam nañ ko bu baax buñuy sé ak seen jëkkeur buñu paré affaire bi day tour wat yépp esperme bi day tour wat bu wax tak deug la fof ngay wara xam ni ko ni ñi walu kaddu rap mo nek ak ñom buñu démé bay teud ak seen jëkkeur rap bi day ñew lalu ñu def luñu def buñu paré affaire bi mais li nga xamanteni tay buñu teudé ba paré bala ñoy ak banex day fekk sen waju waccina ko ñooñu walu ki mo len japp li ko sokki sa ko napel city lolou mo len japp ya deux façons lolou mo len japp ok voilà manam ko xamantene da fay gaaw yek waaw ki xamantene da satisfaire ki nga xamantene mom moy andan ki nga xamantene prix bi rek mu wacc koku city moko kep dang koy fay bu ñëw ñu réglé ko bu ñu ne ko ciocu taxol mu jug mané ko jaaral ni nga dem sa yoon ha bu neexé yalla suñu borom merci beaucoup ñoko déggando Thierno Sakho Baldé le grand marabout Thierno ku la bëgg gis wala mu bëgg la dégg fan la lay fekk parce que ñu ngi naan ma Thierno mu ngi suba mu ngi Casamance ginnaw suba mu ngi Kolda Thierno mu ngi Pikine Thierno mu ngi Tivaouane Thierno fan nga nek téléspectateur yi ñomay laaj néna Thierno fan lañ la mëna fekk yow ñun ñoo ngi Gambie ñu ngi Dakar ñu ngi Casamance aussi ñu ngi fi nga xamanteni modi Guinée Conakry parce que teji nañ fa base yagul comprends nga lundi ñu ngi Gambie mardi mercredi jeudi ñu ngi Casamance Kolda vendredi ñu ngi Ziguinchor samedi ñu ngi ci yoon bi di ñew Dakar pour noppolo mais dimanche damay consulter sama cœur dimanche lay nek Dakar fan ci Dakar Pikine Texaco bo ñew ba Texaco nga lacc calendrier dem teli caro ko fa lacc Aré Thierno sa xamna ko merci beaucoup mbokk téléspectateur yi ñoko déggando Thierno Sakho Baldé le grand marabout don fajj kat don dimbalé kat don ko xamantene askan wi moko taxa jog tay muy dimbalé askan wi ci xam xamam waye muy dimbalé askan wi ci am amam lolu man mako sédé Thierno képp ku ko xamantene moko soxla mën nga ko wo ci numéro bi 78 173 98 85 173 98 85 wala nga dem feulé ci Pikine Texaco fep fo taxaw rek laccé clando yi jëm teli caro aré Thierno Sakho Baldé so démé fekk ko fa nga wax ko sa jangoro wax ko sa soxla mu fajal lako ta kenn du ko yegg bu nexé yalla merci beaucoup Thierno ma ngi dégg aussi batay Thierno dafa xobé ci ki nga xamantene dafa am jafé jafé ci biir kërëm
jafé jafé ci biir kërëm ndax nit sampu na kër tay kër ga mënul am jamm nit sampu na kër tay yakana mënul ci am lu ko neex waye nit sampu na kër aussi ta mënul ci avancer mukk aussi tiarno degna dama ko deg sampu fan ngay jaar ak ñooñu sampu kër dafa am li nga xamanteni bala nga tabax sa kër dang ko war def waaw parce que ya di jinn yi nga xamanteni fuñ leen fekk fa nga leen ni bayyi deug la te bo fa duggé say njabo dañuy fébar deug la kër yi nga xamanteni amna kër yi nga xamanteni bo fa démé tay ñak bi dafa bari nga yaakar ni kër gi la wala jafé jafé aduna la fekk rab bu nekk ci kër gi mo leen ni ignorer deug la parce que ñom dañuy dëkk ak ay rab ak ay shaytan yi nga xamanteni ño nekk seen biir kër deug la donc lolu bala nga samp sa kër dafa am no wara togué ba paré waaw ya nga sip légui lolu gi nga xamanteni tay boko togué da nga lepp li nga xamanteni walu jinnal walu rab dañ koy dakal kër gi bo paré nga dogo ñew samp kër gi mais samp kër ci lamine nga ñoo def ko rek lolu bo motul sax sa way ay tiaxan kesse mo ci teggu merci voilà ko xamantene da fay xëc ndombol tank wala tay mu jëm ci li nga xamantene moy examen wala concours wala mu nek bitim rew soxla li nga xamantene moy papier wala tay mu nek ci biir rew mi jang ba paré ta mënul am liggéey tierno fan ngay jaar ak koku wa lolu bo ñëwé bu nexé yalla suñu borom billahi allazi la ilaha illa huwa dina fa tegg ni tegg la fa ha nit dila jaay rewande dina ko teggi xam nga nak attends xam nga nak luma neex ci yow xam nga lan moma neex ci yow da nga oser tierno man lool moma neex ci yow tierno da ngay taxaw wax devant public ne dina fa def li mu neex la mu nakari la dina ko def tierno fo tegg lool fan nga ko tegg dama ne non non attends fan nga ko tegg dama ne way dama ne mañ ma deg mang lay deglu ce qui me n'entend entend la voix ok I listen to you on n'entend plus le voix de tierno sao j'ai dit ya me deg bu ak ya di nga bokk nit ki place bu nexe yalla suñu borom ma tegg ko fa tegg la fa ha lama lay wax ni waw o ma ci tiaxan o ma ci li nga xamanteni eulug ak ci biir dama ci xel ñaaw wala dara bu la nexe dogal ba gis nga fay bu mu la jox dara ba gis resultat soxlawuma deureumam merci beaucoup ki nga xamanteni tay mu ngi bitim rew soxla li nga xamanteni moy papier am jafé jafé ci li nga xamanteni moy papier way tierno fan ngay jaar ak ñooñu aussi ko no julli ñaan yalla suñu borom moko gëna yombal muy yonde xaalisam diko indi bu fi nga naan may pardon no julli ñaan fan ngay non attends mais bu fekke ne tay def na lool yépp tay yaakar la ci tay dila sétan tay tay ñu bari ñu ngi lay sétan tay suñu plateforme yi tay yaakar na ku ci melni Facebook TikTok Instagram ñepp ñu ngi lay bayyi xel ak en direct aussi Moustapha tay ki nga xamantene mu ngi bitim rew tierno am jafé jafé keuyit naka ngay jëflanté ak mom tierno Moustapha parce que ñu bari dañ makoy wax Moustapha waw bizak ki dak tene ñoy am amé deug waw ñaanal yalla suñu borom yalla tegg la ci condition yu leer dafa am ñaan yi nga xamanteni boko ñaané ci borom yalla may lako sétatal sa bop yow yaay kan ba paré parce que yalla do boko ñaané mu may la deug la amé deug bax deug la yalla boko ñaané mu may la deug la yalla boko ñaané may lo rek jappal ni dafa am lo tak ya quelque chose waw hein voilà merci beaucoup mbokk téléspectateurs ñoko déggando sen émission bu mag bobu di activiken fi ci télé bu mag bi nga xamantene moy Lac TV tay ñu ngi am gan go xamantene kenn dotul ko présenter fi ci biir réew mi ñuko gëna xam ci Tierno Saxo Balde talibé Cheikh Omar Fouti Outar borom guddigu Casamance Tierno li nga wax ni yépp dégg la dégg nañu ko mais Tierno tay lepp lo xamantene mu ngi koy def fan la koy tek ci alquran lay faje wala ci lan lay Tierno lay faje lool la askan yu bëgg xam askan lañ ma dégg acca ñu ngi lay dégglu ñu xamné tiaxanuma ci limay def tapaléwuma alquran baatu yalla la firi la rek alquran du xam xam deug la fu wor la ko tek deug la lu ñuy utiliser ba diko liggéey on connaît très bien ce qu'on appelle ça mais dañ ko bëgg xam wa légui na tay tout temps damay dégg sa biir wax nga nan sayidina muhammad la yakar guddi Casamance Cheikhul Qadim wala c'est Mam Alhaji Malik tay tout temps yu la deg ngay wax kon ça veut dire que li ngay def fan nga ko tek ci liste ci lan nga ko tek ci diine nga ko tek ci alquran nga ko tek wala ci sunguf nga ko tek wala ci ren wala ci li la neex lolou lañ bëgg xam aussi c'est très important nga xam nga waxal ko téléspectateur dinañ sunguf waaw dinañ ren dinañ fas dinañ def lepp mais wala samay xétu bonne suma ko na expliquer fi wallahi fi lay fanan non dama ko dañ ko bëgg xam non dama ne aha dina nan lo sangara nit ba bare xolol toglo ko ne ko togal ne le bu affaire bi soti man ko jaral ne le ha voilà li momay nekh c'est ça le problème li la bëgg xam après bu bare ñun ak yalla la suñu bare ñu tuub jéggelu yalla suñu borom mais yalla nekul chaque jour nga xey jéggelu mu lay jéggel yalla borom bax la deug rahman allamal quran khalaqal insana allamahul bayan deug la asamsu wal qamaru bil husban dama ne lu leer yermande yalla suñu borom mo ngi nek waylul bo demé bëgge jël pousso tek ko bu ko yëkëté so tok bobu non mo nek waylul mbugal lil
limu kadimi sen jeuf yi mais bu wessol lolou yep li nga xamanteni mo nek ci geej bi mo yermande yalla suñu borom yalla onu comprend deugla comprendre nañu yalla xamna ñun ñoy ñaan Moustapha bo mo mayon tuti ma lakala jamono li nga xamanteni tay jamono mo fi xew ñewal ñewal lolou la soxla ñewal ñewal gis nga tay way ñu su bari sen poste dañ fi nekkal bo xolé fu muy jéxé acci motax musibe yaangi nek ganj deuk bi parce que setan liñ sedd kuddu bu ndeuk bi deugla kilifa diine yi nga xamanteni ño wara setan borom xam xam ñu la tax amna serigne yi ndaw yi nek Touba ñom ño yak deru serigne amna serigne yu ndaw yu nek Touba ño yak deru serigne amna serigne yi nga xamanteni ño nek Saloum ñom ño yak deru serigne motax kenn geumatul kenn fi tay diine lo neex ngay def deugla mais xolal suñu waji ñu dañ ko séxal béré ba sonu ñukay séxal moy kan Mohamed Ndaw Tyson ñu séxal ko ah wa mais lolu serignam la ko séxal est-ce que lolu est-ce que amul batine bo xamantene tay serignam gis na tay yow gis Tyson da la bu batim dead Cherno lolu nak worul la Cherno damay bëgg non Cherno lolu mom worul la ya may dégg lolu kiko séxal mom mom la mëna wax fim ko mané waaw nit ki du su meego ayer mom yépp genn ci bi ba paré nga taxaw nank ko dang koy séxal mu top ay talibé dama nañ Sénégal tiaxan mo fi nek mais du ay tariixa bi légui dafa gamu légui dañu dem ba dafa melni ay nos mo fa nek mais defatu ñu gamu nos lañuy def ci amé deggu baax gamu amatul nos mo am ci amé deggu baax mais légui ñu su dama la lu ma lay wax ni dafa ma koy dégourtiqué lepp li nga xamanteni mo fi nek dama lay wax li nga xamanteni mo fa né duma tiaxan duma tapalé li ma lay wax ni j'assume la responsabilité devant le procureur dami deug deug la dama ne nit ki xamul dara ba pare ba lay séxal pour lan yow ando ci man han bu fi baye joss won ba legui baye du ko nangou mbok tele spectateur ñoko deug ndo Cherno sa xobal de Cherno li momay neex de pare guma de ma ngi ci sa kaw yow xam nga ne man ma ngi ci sa kaw sax parce que lepp fi lélélé l'activité activité ken lepp fi lélélé ndax yakarna askan yeb ñu lay bayyi xel partout dans le monde ñu lay sétane aussi Cherno tout temps damay dégg ngay wax di tuddu di vocaliser ci sérigne yi ci yenn sérigne ci yenn maray yi sa mbokk fajkat yi etc Cherno luy ce problème ak ñom aussi ci simili bu ndaw rek deug ci simili yu ndaw dañoo ñak fayre ba par duñu wax deug dañoo ñak fayre ba par duñu wax deug té ku la fi dak triant mo la fi dak lek serigne lek sa xaar sa ba teud ba xaar guddi nelaw di genti di gën kokku du serigne kokku tapale kan la man xola ñom man dam leen tegeey ne yami deggu bax Moustapha waaw ñol ma ci lima bëgg wax acca wala ok ba tay maangi fofu de tay gis nañ ba tay ci réseaux sociaux tout temps ay oustaz di dagga santé ay animatrice ay téléspectateurs ay xawma ay influenceur ñu gis ko ci suñu ben oustaz bo xamantene vraiment gis nañ ko ci réseaux sociaux duma tuddu turum naka lan moy problème bi ci jamono bi ak diiné ak lan moy mo oustaz c'est à dire que dañu jël diiné ba paré bolé ko ak teug sabar lolu lañ jël dañu jël diiné bi bolé ko ak teug sabar motax fu mu jaar tiaxan da fay bari ñom ñëpp ay tapalé kan lañ tay ko fi wo bu waxé deug plateau boko woyé jox ko 10000 francs mu tagal la say mam deug gis nañ fi lepp dama né Moustapha tégga ma laj téré non dét lima lay laj askan ñom ñoko soxla lima lay laj askan ñoko soxla Cherno dama né parce que lepp loy wax rek dama né tek ci diiné n'est-ce pas dafa am serigne jigen am serigne yi nga xamanténi ay jigen mo leen intéressé buñu toggé ci plateau bi def ba mu impact yami déggu bax buñu délo soumi sen ay buñu ma wax lo way sama ay oustaz nak oustaz yi da ngay ñew ci oustaz yi aussi hein parce que bu fekké né da ngay wax rek kay yakarna actualité dinañ ci wax aussi c'est que xamul li problème bi acca vas-y xamul li problème lan moy problème bi aw daño jël diiné bi bolé ko ak teug sabar daño jël diiné bi bolé ko ak teug sabar motax fo jaar tiaxan day bari xam xam amatul tiaxan di ak bari bi tay wallahi azim tay bo fi gennon wax tay ci yent bi li nga xamanteni waro ko wax wallahi azim ñepp ne est ce que mo ngi nonu deug baal mu expliquer ñu ci bari dina la sen poste dañ fi nekkal bo xolé fu muy jexé motax musibe yaangi nek ganti deuk parce que seitan liñ seddu kuddu bu ñeuk bi combien de fois j'ai répété ça est ce que deug baal mu expliquer tay xola wallahi azim la lay gënal ngay xol ñom bu ñi traverser dañu melni ay tunu bay amul bis bo du xey té do dig té ci ñom da ngay dig gor gor ngi sey julit yi nga xamanteni ñoo taxaw tak seen tubay du taxaw xex li nga xamanteni modu mbaay modu mbirum gor jigen mais do ko fi gis do ko fi deg kilifa diine bu ko wax boy xey ci bañu ciompal nga ne gor jigen aram na nga nopp wala gor jigen dagan na ñu fi ñeme wax deug bari wul lan moy safara ci nak kon Cherno safara ci lenn kessel attaque borom xam xam lan moy safara safara ci lenn kessel la ya may deg bu baax moy lan ya may deg vas-y may nañu ñu liggey deug ji nek ci jamm toko wax deug def deug dox ci yoon
dëgg la déggaluma la wax limu wax sa ñaasé jaarat dëgg la ñom buñu dajalé sen talibé na buñu paré na dañuy melni ay tunu bay amul bis bo dul xey té da goor ak goor nga sey julit yi nga xamanté ñoo taxoon ala xétu lool yalla mu né dañ la xartu baye yent yalla ibrahim ak ñoñu bi sax nga lool parce que si dafa tégg woon ci li nga xamanté mo di tiaxan dëgg la dama né dañ baye tiaxan bi baye tapalé bi ñu xamné cerno ñew na on va régler la situation plus vite possible que da fay léral lépp bu nexé yalla suñu borom tapalé kat yi wallahi lazim on va régler la situation plus vite possible que l'avant Moustapha nagn jall ci benen detail nga wax ma terrain naka la démé merci beaucoup mbokk téléspectateur yi ñoko déggando émission bu mag bobu di active weekend mu don lo xamantene comment dire weekend santé mu don tay gan go xamantene tay kenn dootul ko présenter Cherno Sakho Baldé ma fatali la rek yow mi nga xamantene tay ya ko bëgg gis wala ya bëgg déggante ak mom dang koy wo ci 78 160 173 98 85 78 173 98 85 bo démé boko wowé ding ko jot wala nga waxo ba pikine texaco ci talikaro nga laccé kalando yi jëm talikaro aré Cherno Sakho Baldé so démé wax ko sa soxla mu fajj ko Cherno damay dégg ben information ba tay am xëccum souf bu amone ci ben dëkk mu don danaka lo xamantene état sax demone na banarcé dugol loxom waye Cherno da nga dem régler situation bobu Cherno naka la démé mo la tay ben mbir nga baaji xel lolou la bëgg xam après ñu dugg ci mo wax la ben mbir nga baaji xel moy nit ki di xëjë suuf di jaay yi nga xamantene momo fa upp doole mo fa tek dina ko dof la ba paré nawtal la te suma la nawtalé sëriñ bu ci tek loxo yaangi ci danger pardon boko fajé dama bëgg nga may ma expliquer non Cherno parfois da ngay wax lo xamne Cherno lu nit défar nit da koy dindi Cherno lo fi défar nit ñi da ngoy dindi tamit dama bëgg nga dégluma non non lo fi défar nit mën nako dindi lu loxo défar loxo mën nako dindi dama né nga dégluma ah dina la nawtal ba paré dof lola te suma la dof lawé sëriñ mënu ko tégg sëriñ bu tek loxo da ngay dof lima lay wax ni billahi allazi la li gënal wéddi li nga xamanteni ñom ñoko laalon bamako defé ñom bañ ko nek bañu nekk ñom dañuy défar wala ñuy def wala ñuy def leg li billahi allazi ñoo mujjé dof boko laay di nga paralyser lu leer la la wax lo tax mané la nekkul ñun dong ñoy dox té liggéey ñu kessé alcorane kessé liggéey ñu sunguf ak reen dafa am li nga xamanteni mom lañuy liggéey tiaxanuñu tapalu wuñu doxun ci li nga xamanteni ëlëgë ci bu ci nekké dañ ci rëccu wala dara deugul mu la wax yow mi tay suma la gisoon xamné karma suma la rayé tek dama lay rend tek la nélé kan pardon yow man Cherno man wo ci man dara Cherno lu leer la lay wax Cherno dama né la lu loxo défar loxo da koy dindi mais bo taxawé wax né mën nga def li mais tam yëkëti watal sa benen loxo wax né aussi nit mën nako dindi deugul mu la wax limay défar kën duko dindi deugul mu la wax Cherno il faut arrêter ça dama né non Cherno dama né waxal dina la dof lo ba paré nawtal la te suma la dof lay sëriñ bu ci jéma la loxo da ngay dof lool man ma la ko wax ya ma deggu bax ma ngi lay degg wujj bu nek ci bir keureum di jaay wujjam benen prek bo ñewé ma régler ko té dina ko doflo génné ko kër gi nawdal ko ba paré né ko ci biti sa xaj bu lolu wéso ma xolaté ben affaire nga baay ci xel moy hein tiaxanañ ci luñuy def tapalé wuñu té képp ki nga xamanteni tay dafa ñun dañoo nek ci li nga xamanteni modi ki ak ki moy ci logiciel bi barké alcorane karim la lay guñal alcorane la lay guñal on va lui bombarder par des tracts par tracts Moustapha nañu wax lénen way non duñu wax lénen de man lima neex lañuy wax tama li la am envie ñu waxtane man lima neex mo fi am Moustapha dama ne la Cherno tout le temps damay deg ngay wax di tekkou ngay wax di yëkëti sa baat ngay wax di fëgg sa dënn comme si que ni yow rek ya fi mën wala yow rek ya fi nek mënuma aha takuma nanuma yamit yaangi deg baax lim lay expliquer ma ngi lay deg baax lepp li nga xamanteni neexul yalla suñu bor du mako def dafa am ay conditions yi nga xamanteni yo lay tek nit pour mu ñu ko def deug la yow ñewal ma jaale terrain yaangi deg baax terrain bu ma jaay nga jaay kenen nga jaay ko kenen nga jaay ko kenen nga dem yoon non pour parler la situation parce que y a beaucoup de monde qui pense après man ngay def yow suma ko jappé dina ko notal ba paré def loko te suma ko dof lawé serigne mënu ko téggi serigne bu ko téggi da ngay dof on s'en fout da nga deg ndiya ndam nga deg ma lay deg bu baax nga nek ci place bëgg nek nguur damay teggi ko tek kenen wala deggaluma la wax tout temps dal damay deg aussi ci sa biri wax ngay wax ay cienke ngay wax ay nawtal ngay wax ay yenn mo yo xamane man je ne comprends plus wa parce que lan moy cienke cienke nek tout temps dama koy deg cienke nek li nga xamantene buñ ko doré doomu adama bi day saña deret nuñ ko koy doré suma la koy def damay jël li nga xamanteni moy mus bu ñuul rendi ko ba paré
jël dread bi sekko ko hmm yak may deggu bax hmm suma jëlé dread bi sekko ko ba paré hmm jël pousso bi hmm jamaté ko hmm tuddu turu waji hmm neko dina la lek ci a par b ñu ay demu nak mais suñu ligéy moko am suñu paré ñu jatt la jatt yi bon jatt yi nga xamanteni dafa mais jinné yi nga xamanteni ñono and ak fi amul koko def de koko def est ce dina koko def day saw dread budé gor la day saw dread budé jigen la day saigné dread. Mais est-ce que lolu depo nak suñu diiné nak cerno même bu depo lu ak suñu diiné dafa am fu jamon tolu lolu rek moloko mëna may bokul ak corté deug la bokul ak ngelaw yoy ñoo gëna bon bu yéni def ak mi déggu bax ma ngi lay dégg bu bax wa salam. Merci beaucoup mbokk téléspectateurs yi yeen ñi nga xamantene yeena safo di sétane sen chaîne bu mag bobu di Lac TV émission bi nga xamantene yeena ko tamal sen bop soppal ko sen bop muy weekend santé tay nak comme ni ma len ko waxé rek ngeen ci and ak le professeur du monde ak le grand marabout di Tierno Saxo Balde borom Casamance borom goudi goudi Casamance Tierno damay dugg ci actualité fi rew mi tollu Tierno en tant que borom xam xam en tant que l'homme de situation en tant que ko xamanté bu waxé tay askan wi deglu muy porteur de voix tay nakala nan nga gisé rewmi ak fi rewmi tollu ciarno rewmi kep mo fi nek lulul ay tiaxan ay tapalé lolou mo nek ci rewmi tiaxan ak tapalé mo nek ci rewmi sama mbokk sëriñ yi nga xamanté buñu amé ay talibé gudi ba gudi la jëni tëddé pardon sama mbokk sëriñ yi nga xamanté ni buñu amé talibé gudi ba gudi la jëni tëddé lolu ciarno moko wax ciarno lutax yow nga bari problème bari histoire non dama xamné non dama la laaj ci rew mi tollu la laaj wallahi alazim la lay man lajuma la dag santé wala xex nit wala tiyé nit wala ki nit ciarno dama né la fi rew mi tollu la bëgg nga wax ci en tant que responsable en tant que porteur de voix xaw nga tay man sama akati lay wax muy lan muy que ni tiaxan bu nek ci dëkk bi ak tapalé bi ñun vérité moñ taxu juk si on n'est pas la vérité on est rien du tout donc buñ fi toggé di wax ay tapalé ay tiaxan kon ñu dem tok suñu kër talla suñu tank quoi def ñeneen ñi rek buñ ko nexé mu nañ ko def wallahi client ñew na ci man néma Tierno Saxo dama dem serigne pour bu am dom serigne bi jox ma naan mu ëmbal ma manako nak am nga dom de mu néma wa baxna manako ok. merci beaucoup mbokk téléspectateurs yi Tierno légui ra actualité ci lay ñew li ñu cëralon ci waxta jeexna ñu laal ci actualité rek Tierno politique di nga politique wala Tierno dinañ politique déggolu mu la sax non dama lay laaj Tierno waxuma dinañ yow la laaj Tierno dama la poser question xam nga li problème moy dama lay laaj li nga ki andil ma problème yo xamantene bul son dama lay la yow ndax di nga politique ak nan nga gisé politique bi ak tay régime bu bess bi tay ñu nek ci réew mi wa régime bu bess bi nga xamantene mo nek ci réew mi gis nañ ko ma sha Allah waji mo ngi def liguey bu rafet ci dëkk bi politique am setna rek dama ne ki même bu ñuy politique dañuy yondé suñuy talibé né len dem len len jappalé diw ci kaw bu diw ñuy ñu mëne ko jappalé ñun luñu mëne moy teud ba xaju guddi wirdul la jappal la fi nga xamanté ni moy fo nga bëgg tok buñ ko dooré nanguñu ma wala mo wol téléphone ñu wol sama gër li ngay wut mënul nek dama nga wut ñeneen. Merci beaucoup mbokk téléspectateurs yi ñoko déggando Tierno Saxo Balde fi ci weekend santé Tierno loy tagato li ñu cërale won ci waxtu jeexna kaddu gu mujj gi ak ban message ngay lancer ñi nga xamantene aussi ba tay ñu lay bay xel Moustapha tamay lancer ben message bu ndaw di nuyu boy bi nga xamantene c'est le génie boy bi nga xamantene tay bu toge rek expliquer rek est ci mëna manté ci nga xamantene modi actualité am rek moy c'est diamétralement opposé sans on les appelle Seigne Fallou Kéman moy borom Touba borom Casamance c'est le petit fils de Tierno Saxo aussi sama serigne la di nuyu suñu kilifa bi nga xamantene moñ fi togal moy serigne Demba Senghor c'est la saltigue de Gagé Serif ils l'ont fait tout pour ñu tek ñu nga xamantene moy ci yoon Moustapha dama ne dañu tek ci yoon yar ñu yétal ñu yedd ñu ñu boñu démé wala waxé li nga xamantene tay amul ay bo ñëwé da nga am affaire ak ñun ko may la saltigué de Gagé Serif di nuyu sama yaay di nuyu ki nga xamantene aussi tamit modi Babsou Wally mom ma sha Allah ay yéré lay jaay mom sama xarit la sama doomu ndey la Babsou Wally kon xamna né dina ko séti inshallah falé ci pikine comme ni ko waxé rek muy suñu xarit don ko xamantene sama jigen sama jabar ma femme di nuyu Yassine ñong koy dafa nek ki nga xamantene té mo nek anniversaire lam di ko souhaiter joyeux anniversaire Yassine happy birthday longue vie à toi Seri Tierno Saxo Balde ñong voilà. Lay souhaiter aussi ñuy tamit sama aawo bu ñaawul bi moy sama jabar famata zalem poku c'est une femme extraordinaire Tierno ñaata sax na nga am man ben jabar la am ok
kon luma tud yassine motax ngay nek na ay ñeñ ci wa si si non non kok sama ki la dama kay doxan fu nek ni kon señ bi day jëlé mané no tiaxan taxuma jog deug la dama ne ko dama lay def ñaarel tek la Kolda deug la wax day leer way dama lay def ñaarel tek la Kolda munu ko mu pousse keneen ñew ma tek ko Kolda deug la toko wa ba jaan deug la kon buma kenn ray wax ju bari han absolument ok mbok téléspectateurs yi ñoko déggando Thierno Sakho Baldé lañ amone tay fi ci sen plateau bu mag bu di Lac TV émission bu mag bobu di Weekend Santé ñi ci and ak sen xarit sen doomu nday Mustapha le professeur du monde ñu fatali len rek yow mi nga xamantene aussi ya bëgg jox ko Thierno Sakho Baldé wala ya bëgg gisante Thierno Sakho Baldé man nga jël ci numéro bi sa réalisateur dina len ko officiel ci souf 78 173 98 85 yow mi nga xamantene ya bëgg gisé Thierno Sakho Baldé waxol ba Pikine Texaco nga jël clando yi jëm talikaro nga laccé aré Thierno Sakho Baldé soko yeggé wax ko sa soxla mu fajal lako ci numu gëna gaawé di len jox dig dajé inshallah rabbi ci benen numéro bala bobu nak ma ngi nuyu vraiment sama xarit suma rakki bop duma faté mukk ci diko wax muy suma rak sa ci man rak te duma rak muy Ibrahima Dramé depuis Marsa Thiaroy mang koy nuyu bu baax trondo Ibrahima mu ndaw mom fils mang koy nuyu da passage di nuyu aussi Ibrahima Bey mang koy nuyu bu baaxa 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 baax série Mam Diara faté wu mako baye Amina mang koy nuyu bu baaxa baax di nuyu Lay Ndjay aussi waye mang nuyu Cissé Ngari Ndjar Mew borom Koloban série sama xarit bi ndaysan mang koy nuyu bu baaxa baax série Ami mang koy jaajeufal bu baaxa baax borom Salom aussi di len jox deg deje inshallah rabbi waye di nuyu aussi wala ak sama réalisateur yi sama cameraman yu ñaawul yoy nga xamantene tay luñu caméra wol baxul rek ñom ñu xamantene lepp lo xamantene tay mo fi yanji rek rafet fi rek ngeen ba ngeen man ko sétane rek ñoñu la di len jox dig dajé inshallah rabbi ci sen benen numéro Weekend Santé merci beaucoup merci à toutes et à tous jere ngeen jëf